salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 Édouard Mendy l'international sénégalais moom nag tey jii mën nañu wax ne bëccëgu tayam bi taxul koo neex lool ci match bi nga xam ne Chelsea football club amoon nañu ko seen digganteeg West Ham United te West Ham mujjee door Chelsea football club xëy na loolu sax du gàcce ndax West Ham ren ji mën nañu wax ne équipe yu mag yépp foofu la ci Angleterre la door Édouard Mendy nag nekk koo xam ne tey jii dafa def ay njumte ci match yi njumte yu doy waar premier bii bi ak sax ci li nga xamante ne mooy troisième bii bi mën nañu wax ne bii bu njëkk bi sax ki nga xamante ne mooy kii di Thomas Tuchel mu ngi ko ci doon défendre ndax xam la ne de loolu du loo xam ne Édouard Mendy xëy na mën na ci dara ndax kat ba xëy na mal passe boo xam ne jógee na ci Jorginho bokk na ci li waral bii boobu dal di dugg moom ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel kon tey ji doon défendre ki nga xamante ne mooy Édouard Mendy ci match bu bon bi nga xam ne def na ko nee na moom taxawul ngir juger kenn ci jamono yi wala muy am kenn koo xam ne mu ngi koy blâmer moom daal li nga xam ne mën na ko wax mooy Édouard Mendy jamono dafa nekk di traverser ay moments difficiles voilà moom nag nee na xamul ana lan moo ko waral waaye gis na ne daal Édouard Mendy dégg nga nekkul daal comme ni ñu ko xamee loolu waral na ba jamono yi daal seetlu nañu ne match yi weesu ay njumte daal xëy na bari na lu mu koy def moom sax dafa daal di tàbbal équipe yëpp ci mbir mi ndax nee na ñoom fan yi yëpp seetlu nañu ne daal seen match yu mujj yi dañuy faral di def ay mistake ay njumte yu rëy ñu ngi koy def ñoom waa Chelsea football club loolu feeñoon na keroog seen match bi ñu amoon seen digganteeg Manchester tey ji loolu moo feeñaat rek moo tax mu ne ju jël mbir mi di ko dégg nga wekk ci mbiru gannaaw ki nga xamante ni mooy Édouard Mendy voilà maanaam équipe bi yëpp la mën a wax ne daal xëy na ñoo nekk yi def ay njumte waaye daal li nga xam ne daal mën nañ ko ci jàngat mooy ne Édouard Mendy dafa nekk di traverser ay moments difficiles xëy na loolu bokk na ci li waral dégg nga muy am performance yi nga xam ne daal na koy amal comme tey jii premier bii bi comme ni ma leen ko waxee Jorginho moo ko passe troisième bii bi nag mu nekk loo xam ne xëy na bàyyiwul xel bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy camp yi ci benn centre boo xam ne Moussa ko mu ngi ko doon def Moussa ko moom international congolais la waaye nag doon centré ballon bi xëy na mu dagg dal di dugg ci camp yi balaa Édouard Mendy di plongé ba di sauver ballon bi fekk na dugg na ci biir caax yi loolu mooy dégg nga troisième bii bi nga xam ne West Ham United am nañu ko bu ñu xoolee nag West Ham ren ji équipe yu mag yëpp ci Angleterre la ñu door comme ni leen ko waxee West Ham dañoo door Chelsea door Liverpool door Manchester City door Manchester United door Tottenham door Leicester City yaakaar naa ne équipe yi boo leen génnee foofu la ci Angleterre yaakaar naa ay équipe yu ndaw képp a fay des équipe yu mag yëpp la West Ham door ci ren jile ak seen entraîneur bi di David Moyes kii nag mu ngi tudd Moussa Mané wala Moussa Mané mu ngi nekk foofu la ca Napoli di jouer ci li nga xamante ne mooy équipe réserve bi jeune la boo xam ne sénégalais la toll ci fukki at ak juróom-ñeent moom nag poste bi muy football mooy arrière droite tey ji nag dañu ko dal di woon woo ci match boo xam ne Napoli ñu ngi ko doon am seen digganteeg Atalanta xam ngeen ne Napoli jamono yi dafa am ay joueurs yu blessé yu bari bokk na ci sax Kalidou koulibaly loolu waral nañu indi ki nga xamante ne mooy Moussa Mané mii comme renfort dégg nga tey jii daal di am dégg nga maam convocation bu njëkk ak équipe boobu nga xamante ne mooy Napoli ci seen match boobu ñu doon am seen digganteeg Atalanta te mujjee koo ñàkk ndax Atalanta dafa mujjee door Napoli waaye daal Moussa Mané moom mu ngi woon ci banc bi mu nekk njëlbéen yoon ñu daal di ko woo ak équipe première bu Napoli. Mbaye Diagne moom dafa daal di marqué benn bal ci match boo xam ne ñii di Galatasaray ñu ngi ko doon am tey jii seen digganteeg Altay foofu la ca Super League bu Turquie Mbaye Diagne sax moom nekkuloon titulaire dafa daal di dugg ci jongante googu dégg nga daal di marqué benn bal dañoo match nul nag 2-2 foofu la ca Turquie. Moustapha naam moom moo dugal benn bal boo xamante ne Paris FC amoon nañu ko ñoom Paris FC dañu doon joué ñoom itam waaye kii nga xamante ne mooy kii di Moustapha naam mooy ki nga xam ne moo marqué benn bal ba nga xam ne Paris FC am nañu ko seen digganteeg Bastia. voilà moom nag jamono yi mën nañu seetlu ne saison daal xaw naa am solo lool moom kii di Moustapha Naam ndax 16 match la joué gum milieu terrain la waaye nag marqué na 5 bi am 2 passes décisives ci li nga xamante ne mooy toute compétition confondue moom kii di Moustapha Naam. ki nga xamante ni nag mooy Pape Abou Cissé moom nag dafa dal di dugal ñaari bal tey ji ab doublé la amal défenseur la boo xam ne dafa doublé Pape Abou Cissé bi nga xamante ne ni ki démb rek yéen a ngi dégg ki nga xamante ne mooy Amdi Faye di wax ne am na ci moom confiance loolu jàpp ne daal war na may ne indil équipe nationale lu bari ci wàllum défense bi Pape Abou Cissé moom de tey ji dafa doublé ñaari bal dugal ak clubam boobu nga xamante ni mooy Olympiakos Pape Makhtar Gueye moom dafa dal di marqué li nga xamante ne mooy juróom-ñeenteeli balam 9e but de la saison dal dina koy marqué ak Ostende foofu la ca Belgique ci jour boo xam ne sax xëy na mën nañu wax na jour birthday am ndax 24 ans da doon fêté ci même jour la marqué li nga xamante ne mooy 9e but de la saison moom ki nga xamante ne mooy Pape Makhtar Gueye. Aliou Badji moom itam kayiti xibaar yi fisal nañu ne moom itam buteur la moom mi nga xamante ne jamono yi mu ngi foofu la ca Amiens nekk ci Ligue 2 française Aliou Badji nekkoon fi nga xamante ni sax mooy fële ca Égypte yéen a ngi fàttaliku ni ki daaw ren jii nag ñu daal di koy appelé foofu nga xamante ne mooy ca Amiens jamono yi nag kayiti xibaar daal dina fësal ne daal dina marqué moom itam
mën nañoo wax ne sax bii xew ci jongante gi yépp tànkam mu ngi ci ndax moo marqué ñaari bal yi dal di joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif moom kii di Aliou Badji. ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé dafa yëkkate ay kàddu jëmee ko ci ki nga xamante ne mooy Jürgen Klopp gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu yooyu le di daal di ndéggamaam suufee li nga xamante ne mooy compétition bi di AFCON wala African Cup of Nations muy CAN bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. mu ne man daal man maay entraîner équipe nationale bu Sénégal man Aliou Cissé waaye nag samay joueur ñooy football ngir ki nga xamante ne mooy Jürgen Klopp mu ne man nag dégg nga respecté naa Liverpool waaye respecté wu ma ki nga xamante ne mooy Jürgen Klopp ndax nit la koo xam ne daal day suufeel li nga xamante ne mooy suñ compétition bii di événement bi gën a am solo fii ci Afrique ndax kat moom ki nga xamante ne mooy Jürgen Klopp moomu la dee tey ji bu doonee li mu doon tey c'est grâce à africains yi nga xam ne dégg nga maam ñu ngi ci clubam boobule ku ci mel ni Mohamed Salah Sadio Mané Naby Keita ak Matip nee na ñoom ñooñu di ay africains yoo xam ne jamono ñoo yenu Liverpool daw ak moom ndax nee na ki nga xamante ni mooy Klopp balaa muy ñëw foofu nga xamante wala balaa muy jot ci africains yi bépp final bu mu mos a final daf koo ñàkk ba africains yi la nga xamante ni mooy ñoom Sadio Mané ñii ñoo ñi ko dimbale ba mu mën a gagné li nga xamante ne mooy final bi gën a mag foofu la ci Europe Ligue des champions xam naa la ciy namm voilà nee na nag bu fekkente ne tey jii loolu yëpp dégg nga africain defal nañu ko tey jii mu wëlbate ko dégg nga di suufee li nga xamante ne mooy AFCON bi mooy CAN bi dégg nga mu ne loolu day dégg nga maam nekk na loo xam ne lu doy waar la li nga xamante ne mooy Europe bi nga xam ne ñoom moom la ñu puukar ko ñoom européens yi Coupe d'Afrique bi dégg nga dem dayo boobu la am ndax nombre d'équipes yi nga xam ne ñooy participer ci li nga xamante ne mooy Europe boobu mooy 24 équipes yooyu ñooy participer ci li nga xamante ne mooy CAN bi muy xeeb stars yooyu nga xamante ne ñoom la ñuy bañ ñuy jouer ci li nga xamante ne mooy AFCON bi stars yi nga xamante ne ñoo leen di gañaloo ñoom foofu la ci Europe di sem star maanaam stars yooyu ñoom la ñuy gis ci li nga xamante ne mooy CAN bi kon Europe boobu wala yeneen compétition yu amul dara lu ñu yóbbul CAN bi ndax stars yi nga xam ne ñoom la ñuy gis foofu la ci Europe dégg nga ñooy jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi le Real Madrid moom nag tey ci dafa dal di dóor ñi nga xamante ne ñoo di Real Sociedad dal di gën a dëgëral seen taxawaay ci bopp classement bu championnat bu Espagne jamono yi sax bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy Karim Benzema moom bokkul ci victoire boobu ndax dafa teel a gaañu ba génn ci match bi ñu seetlu ne sax xëy na gaañu boobu jàpp nañu ne dina ko jël ay fan wala ab diir boo xam ne du ko football ndax jàpp nañu ne mbiru musculaire la wala niiru na ko bokk Karim Benzema ki nga xamante ne mooy Luka Jovic moo ko remplacé waaye Jovic moomule sax mën nañu wax ne daanaka moom mën nañ ko tuddee mooy homme du match ndax kat moo passé benn bal dal di dugal beneen bi premier bii bi Jovic moo ko passe Vinicius mu dugal ko dal di marqué li nga xamante ne mooy deuxième bii bi gannaaw bi nga xamee ne kat moom seetlu nañu ne bi saison bi tàmbalee ba tey da doon toog rek di seetaan amul woon temps de jeu moom Jovic moom kon tey ji mën nañu wax ne moo ci génnee Real Madrid Vinicius Junior bi nga xamante ni moom lañ leen wax léegi moom kayiti xibaar dañu fësal ne jamono yi moom sax mooy joueur bi ñu tànn ci mois d'août bi foofu la ci Real Madrid mën nañu wax ne bi saison bi tàmbalee ak léegi ñeenti weer dawagum na waaye ñeenti weer yëpp moo nekkoon joueur mois d'août nekk jour ci mois de octobre nekk tam ci li nga xamante ne mooy novembre bi nga xamante ne moom la ñu génn Karim Benzema daal moo ko fiy jaar benn yoon te boobu moo nekkoon ci septembre bi kon ñeenti weer yi fi jaar ñett yëpp Vinicius la ñu tànn mooy joueur bi nga xamante ne moo gën a xereñ ci weer bi foofu la ci Real Madrid. Barcelone di seen dëkkandoo yi ñoom tey jii sax dañoo dal di ñàkk ndax ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez mën nañu wax ne ñam na li nga xamante ne mooy defetam bu njëkk tey jii gannaaw bi mu dellu see foofu la ca Barcelone waaye nag yemuñ ci loolu ndax ki nga xamante ni kat mooy Nico wala Gavi dafa daal di am gaañu boo xam ne dañu ko génnee jàpp nañu ne moom itam dina ko jël ab diir balaa muy dellu si ndax sax dañu ko yenu dañ ko teg ci barab soog koy mën a génnee li nga xamante ne mooy terrain bi loolu war na ba jàpp nañu ne amaan na Gavi mii daal bu ñu amut chance dina am ab diir balaa muy dellu si te Barcelone kat comme ni ñu leen ko waxee ñu ngi am match bu am solo seen digganteeg Bayern na ci fan yile te Ansu Fati du ci bokk ndax ki nga xamante ne mooy président bi Laporta moo ko xamle woon fan yi ñu